Salamalekum mbokk ñu fi baaxoo di fekk ñuy nuyu ñëpp di balu ñëpp ak di leen balu ak di nuyu bu baax Serigne Assane Kane bo xamna su di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñu jéralaat sant yàlla suñu borom tabaraka wa ta'ala. Ñu koy waxee tous wax alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad. Alhamdulillahi wahid al-ahad. Alhamdulillahi ala kulli halin. Alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillahi haqqa hamdihi. Alhamdulillahi haqqa hamdihi. Summa salatu. Summa salatu. Wassalamu. Wassalamu. Ala sayyidina Muhammad Rasulullah. Ala sayyidina Muhammad Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Ni julli ci yonenti bi. Julli ci yonenti bi. Nga xamne moy loxo yalla ci kaw suuf. Di xeer mbollem sunu ami. Ci réew mi ak bitim réew ku nu mën a nekk fu nekk diñ bége ñoo ngi tolli fii ñoom itam di leen bége ni ñu koy waxee tesul dare ca Amérique wàcc ak sunu xarit yu baax ya fa nekk dañuy wax tesul suñuy président suñuy présidente mboolem sëñ daam yëpp mu yóbbaale leen géew ak soxna mari yi mu yóbbaale leen géew. Xam naa temps yi sax ñu bari ay mari lañ soxna mari Cissé soxna mari Touré ay Mariama Seck mari soxna mari Tëw ay mari yi dul jeex ay yàlla na yàlla defal leen taw feex Amérique ak li ko wër boo demee Ohio dem Columbus dégg nga itam soxna Mbossé yàlla na ko yàlla defal taw feex borom ñaan yu nangu yi sell kàddu lool te mën a ñaan lool te la mu ñaan yàlla nangu ko ndax yiwaay bi ñoom soxna Issa ñëw ba France Mohamed Diaw nag temps yi déglu ko dégg naa soxna si da koo képp napewaat xam naa saa yoo ko waxee loolu mu génn Mohamed mu ngi lay siyaar bu baax a baax dem Paris la France ak li ko wër union bi yépp da nga ci tudd Canada ñëw Belgique Italie Espagne ak yi ko wër yëpp seen biir ñëw Arabie Saoudite sunu xarit ya fa nekk Khalifa Babacar xawma Assis gëj nga ko déggam déet attan yi semaine bi yëpp dégguma ko yàlla ko yàlla dolli wér soxna Sifal soxna Nogay jàmbaar yi l'islam la soxna Mariama fa nekk soxna Aissatou ak ñu dul jeex fi ngay jaare dem Koweit siyaare mbokk ya fa ne dem ba Qatar Tunisie yépp ñoo ngi participer fii seen appel yi seen intervention yi tubarkàlla nga ñëw Afrique ak li ñu wër nii Guinée Côte d'Ivoire Mali ak yépp ba Burkina Centre Afrique di siyaare bu baax réewum Nelson Mandela bi naka laa Assis Afrique du Sud xarit yu baax ya fa nekk na nga leen jox keroog yu may dem ci kaso rajo bi nekkate ñëpp Assis si ne ko média la ñuy seetaan di bég ci ñoom te sant soxna su baax wax na ni ay doom bu ñu waree tëdd sax dañuy guddee tëdd bu waxee tëri leen mu ni seetaana guñ sañ asan saxu di sidd loolu kéy mànn xale yu ndaw nekkate mooy seen doos kon nu siyaaree ñoom ñëpp tamit dem Mauritanie dem Maroc sa sat bi ñu ngi ñëw ci yow waxoon naa la sañu Mohamed moomu ñu tuuba doon jamono yi passé benn yoon dinañ ko jël xañ ne aju bu ñu yàlla maye mu jàng Fatiya ak njàpp ak sangu comme ni ñu jóge ci programme yi moo tax waaye nga waajal ko ba ma déggee di leen ñaanal yàlla taw fi ak sutura
di siar Seyna Cheikh Ahmed Tidiane Serigne mom tudd fofu ci sakku ci yeen ngeen dem ci mom ñaanal bu ñëwé ci réewmi fi kilifa diine yi fi nek yalla yéggal leen ci barké maqam wajuri ba ci kilifa diine ari ñu ngi ci état bu bess yalla na gën li ñu wessu te lepp dox ñepp sentir seen bop ci xéewal ak yokk ak jamm yalla ko yalla def bu ñëwé ci salle bi siar kilifa yu bax yi fi nek wajuri sak aljuma ñepp tew ngir yalla ak bëgg seen diine soxna mariam ñu ngi tok soxna adjandey diouf xam nga té nga am ganu di rek bu maga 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 soxna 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 ramata soxna ramata no def ana wa pari fofu glace ga bari wala mewuma fofu tangol da tang fi wékk ni aha né ñun dañuy dem pari ndax ñu am tientin yi ñu ngi lay ñaanal bu baax dila dal tay yaangi ci atu sini comédia wa sa bëkk parisien yépp ñu ngi lay diglu tay am nañu gan gu mag gan gu yiw ñew rien que pour fekk ci radio bi yalla nako yalla defal wër ak ñi fi nekk ñëpp sonay sa dila siyar wëru tedd bi ñu nga xam ñu koy jéxal ni kess radio bi anniversaire julli dañu nekkon ci programme ben sa tonu bari moy wax ni waxtanu len ci mais dañu liñ wax sir sat wala satire moy dal way fatte wuñu waxtanu nañ ci nek ci bir yo xamne assis xamna semaine bari ndax dimu yor fi ne bari na seen beñu assis na ñew dugalat ci yenn inshallah waaw ñu dugalat ci yenn ñu ci yalla bu baaxa baaxa baax yalla nga joge wala arab saoudi wala fo bay yow mi wallahi ak ko ne bayu ñepp na febar bu fekke ñu ni febar ha yalla yalla defal deuer amin ya rab waaw dila encourager dila sante ci taxway bi ak xawma nak ban sal nga don jange yoy nga don def ci yoonu balen ni comme assis dala bette defena soxna ci nek makka mo ne ayse li lay def yoni na la wakal war ko la soxna ci yene ko gis ayse gis ko bim garé auto bi dawal 4x4 bi ci digi tali bi mu wacc dadi wako su lol nak mom ke man la sa blasi ci sant la batay ci suba mo ngi jot nit ñi di rafetlu bu baaxa baaxa baax suñu dam legi suñu dam xawna am al legi ma ngi koy diglu may bëgg julli ci deg lol ci wa ci liggey bu rafet bi al ji ndeysaan waaw liñ doon soxla yépp dafa nekk ci biir ma jot de la ko kaddu bo kenn du mom yalla ko yalla wéral amin ya rabbi di ñaan yalla wéral leen waaw xam nga liggéey dafa jafé en tant que parego yow mi koy def sa fi du dal ya nga xaar après nit ñi buñ ndopé nañ lañu sentir sa liggéey mais tabarakallah wax na la ko depuis nga dugalé bu jëk fa rek la xamone yi ci top kon dina saf ñeex barakallah yalla fi tawfiq ñu ngi fi tay aljuma waaw juromi fan ci wéru avril 2019 yalla maynu 5 avril 2020 ñu and ak wër and ak tal and ak sutu ak yokum ñepp li ñuy yéene ci lu baax yalla maynu def ko dibal wax nak baat bi deg nga xawna dis tay wax tore yi waye yéene rek mënu ñu baña def produit bi motax fokk ñu andi ko soxna ay sept bismillah ma sha Allah amna solo ñu dem régi ñëwaat